dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Diao Baldé amal na retouram tey jii gannaaw suspension bi nga xamante ni amoon na ko mu nekk retour bu am solo ndax kat moom Keita Baldé dafa dal di marqué benn but ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Sampdoria ak Inter de Milan mu ñeel Serie A waaye nag kii di Diao Baldé dal di marqué benn but contre ancien club bii di Inter de Milan Sampdoria nag moo dal di dóor ñii di Inter 2-1 benn bii bi nga xamante ni mi ngi jógee ci Candreva ak ki nga xamante ne moo di international sénégalais bii di Keita Diao Baldé jamono yi marqué na li nga xamante ne mooy deuxième biom ci saison bi foofu la ci Serie A muy ñaari match yi nga xamante ne daf ko tegale di dugal foofu la ci équipe bi ñuy wax Sampdoria. kii di Seny Dieng nekk jeune gardien sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué foofu la ci Angleterre ci Championship bi muy deuxième division ak équipe bi nga xamante ne mooy Queen Park Rangers moom Seny Dieng nag jaloor yu am solo yi muy def foofu la waral na ba ay équipe yu nekk foofu ci English Premier League bi ñu ngi koy bàyyi xel bokk na ci Arsenal Leeds United ak Crystal Palace ñetti club yi jamono yi ñu ngi xëccoo ngir mën a am ki nga xamante ne mooy gardien sénégalais bii di Seny Dieng moom nag jamono yi joué gum na lu toll ci ñaar fukki match muy 20 match ci li nga xamante ne mooy saison bi le waaye nag am ci lu toll ci 4 clean sheet yi nga xamante ni amagum na ko moom kii di Seny Dieng Arsenal Crystal Palace ak Leeds United ñoom ñett ñi ñëpp jamono yi ñu ngi xeex ngir mën a am jeune gardien sénégalais bii di Seny Timothée Dieng. ca bitim réew ki nga xamante ni nag mooy Mesut Ozil international allemand bi nekk di évolué ci club bii di Arsenal moom nag jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne accord am na ci digganteem ak ñii di waa Fenerbahçe gannaaw bi nga xamee ne kat Ozil day am jafe-jafe foofu la ci Arsenal kayiti xibaar yi ñu ngi xam ne déggoo am na ci diggante kii di Ozil ak ñii di waa Fenerbahçe dina signé nag contrat bi nga xamante ne dina toll ci 3 ans jàpp 5 ans biñ koy xayma nag li nga xamante ne war na ko fayee ko foofu la chaque année dina toll ci 5 millions d'euros. ki nga xamante ne mooy Danny Drinkwater nekkoon foofu la ca Chelsea football club nekk ancien joueur yu ñii di Leicester City moom nag jamono kayiti xibaar yaa ngi xam ne moom itam dina dem foofu la ca Turquie waaye nag loolu la maanaam dañ koy able ci club bi nga xamante ni mooy Kassim Pasa ki nga xamante ni nag mooy Carlos Aleñá nekk foofu ca FC Barcelone moom nag daal dinañu koy able fi nga xamante ne mooy ca Getafe moom jeune militaire bi bu ñu fàttale ko ni ki daaw ci waxtu yi able woon nañ ko fi nga xamante ne mooy ca Real Betis waaye nag gannaaw bi mu delloo foofu la ci FC Barcelone mu am jafe-jafe temps de jeu lii waral na ba Barça daal dinañu koy able 6 mois yi nga xamante ne def na ci saison bi foofu la ca Getafe waaye nag période bi nga xamante ni àndul ak benn option d'achat